Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen chaîne Tirorat li soqal lépp loo xamante ne moom mooy mbiru Android soqal lépp loo xamante ne moom mooy mbiru portable yu bees yi nga xam ne moom ñu ngi koy utiliser ci anam bu nekk. Donc fan yi nag seetlu neen mise à jour bu bees bi nga xam ne WhatsApp mu ngi ko def ñu taxaw tuuti jàngat mise à jour boobu moom mooy lan. Mise à jour boobu mu ngi ci yokk li nga xam ne moom mooy version statut. Donc version statut ni ñu ngi ko xamee premièrement ci biir Snapchat lañ ko gën a xamee waaye nag dañoo gis ne Snapchat dafa dem version statut boobu noonu dañ ko ñi ko utiliser dafa dem ba nga xam ne dafa jéggi dayo trop bëri ba nga xam ne Snapchat am ci li nga xam ne moom lañ ci am. Instagram tamit jug toppandoo ci li nga xam ne moom mooy Snapchat donc ñu gis tamit nit yi utiliser loolu noonu nga xam ne moom mooy version statut te utiliser loolu noonu nekk loo xamante ne nit yi ñu ngi koy utiliser lu bëri tout le temps. WhatsApp tamit si lim gis moom tamit mu yokk li nga xam ne moom mooy version statut boobu. Kon ñu am version statut boobu ci biir Snapchat ci biir Instagram ci biir WhatsApp donc version statut boobu nag créé na benn mbir bu bëri boo xamante ne tax na ñi nga xam ne ñoo daan utiliser WhatsApp ñu bëri comprendre natuñ WhatsApp nan la doon demee parce que gisatuñ li nga xam ne moom mooy contact wala li nga xam ne moom mooy yeneen mbir yoo xamante ne ñu ngi ko daan gis ci anam bu yomb. Donc pour leeral rek version boobu noonu yokk nañ ci yenn mbir waaye nag tax koo changer lu bëri. Parce que statut boobu noonu moom mooy lan statut boobu noonu li muy jëriñ moom mooy wane si li nga nekk yow jamono ji si li nga nekk dugal benn photo par exemple da ngay dugal benn photo suñ gisee appareil photo bii nii nga xam ne moom la ñuy gis moom ngay bës soo ko bësee nga choisir photo bi nga xam ne moom nga bugg a dugal ak bu mu mënta doon soo ko bësee mu dugg photo boobu boo ko dugalee moom mooy wane yow sa statut yow instant bi nga nekk nii photo bi léegi tey nga ko dugal photo boobu nag nga dugal du passé du weesu 24 heures comme ni nga xam ne noonu la amee ci Snap ak ci Instagram. Loolu la WhatsApp ajouté ci mise à jour bu bees boobu lu mooy loolu amul leneen. Donc pour bañ a yàggal bañ a guddal vidéo bi rek version statut boobu nag su fekkee bëgg nga ko utiliser moom mooy appareil photo boobu ngay dugg ajouté sa photo bu fekkee yàgg nga utiliser Snapchat di nga ko comprendre. Li nga xam ne moom nag lañ daan gis te duñ ko gis moom mooy contact yi nag ba tey mu ngi ci biir WhatsApp bi waaye dañoo changer place am mu ngi nekk fii ci kaw fi nga xam ne foofu la barre de recherche bi nekk ak beneen affaire bu nduroog création groupe ak ñetti points yi nga xam ne moom lañ xam ñun ñëpp. Donc affaire bi nga xam ne moom moo nekk ci diggante ñetti points yeeg barre de recherche bi affaire boobu noonu la ñuy bës pour mën a gis contact yi donc suñ ko bësee automatiquement contact yaa ngi nii kon yaakaar naa changé na waaye changement bi tax koo bëri noonu trop. Donc loolu rek moom mooy nekkoon changement mooy version statut te képp koo xamante ni yaa ngi utiliser Snapchat di nga comprendre lan mooy version statut. Mbokk yi ci jeexantalu vidéo bi maa ngi leen di woo ngeen abonné ci sama chaîne j'aime partage seddo vidéo bi képp koo xamante ne moom ngeen xam pour mu mën a jariñu ci li nga xam ne moom mooy vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.